الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام له تضرعت فيكم مبغدا لكم ما لم تتوبوا له والله قد شهد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ci ndigalul kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey lislaam am ko ci liggéey Serigne Touba suñu borom may ko kattan ak wér ba lépp mu mottali ko di jot lépp nuyoo ci njiital réew mi président Macky Sall ci ak mboolem délégation bi mu àndal ñëw ni ko sëriñ bi waxee ci làmmiñam te moom waxoon na Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ne ko sa ñaari kàddu yii de moo gën suñ junni kàddu kon wax ci ginnaawam leer rek lay doon waaye amatul luñ ci mën a wax ndax lii sëriñ bi wax ñaari baat yi boo ko firee ëmb na lépp kon président sëriñ bi mi ngi lay nuyu di la gërëm comme ni mu la ko waxee ci làmmiñam ndax lii mu la wax lépp yàlla def ne lépp seer naa ko fekke ko ndax ca Poroxaan daaw la la jëkkoon wax ne la li ma lay ñaanal mooy li nga bëgg Serigne Touba defal la ko nga dellusiwaat fii ci Touba ci mu wax la ne la dama jël sa mbir tàbbal ko ci biir liggéey bi may liggéey Serigne Touba ma fekke ko nga dellusiwaatu daaw ca teew si mu ne la maa ngi la yebal ca barabu sëriñ bi boo demee nga fas fa la nga bëgg dana la ko defal ci màggal Touba gi nga dellusiwaat mu wax leen la jël naa sa mbir dénk ko Serigne Touba ngay ñëw di wut si mu waxaat la ne la dalalal sam xel ndax sa mbir dénk naa ko Serigne Touba noppi naa ci kon nag loolu wala taktumu shahadata wa ma yaktumha fa innahu athimun qalbuhu kon Serigne bi ngi lay ñaanal ni mu ko waxee mboolem njabootu Serigne Touba gépp nag ni moo ko sante woon ñëpp ñëw nañ bi ma koy digal nag dafa maa waxoon ne ma ñoom ñëpp ko dama seq ñoom liggéey bi kon kenn ku ci ne bul yónni kenn demal la sa bopp ba ci moom nga jottali ko ndigal li wax ko li ma bëgg leeral ko jël këyit jox ko na nga ko tàmbalee nag ci Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad na nga jëkke ci moom door a wër mboolem kër yëpp na ma ko sant woon nag defe naa ko woon kon bu ñëpp teewee Serigne Mbacke lim na ko léegi buñ tuddee Serigne Sidi Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mi sa jëwriñ mboolem yoon yëpp tabbi nañ ci biir kon wax ji jarul guddal ndax li Serigne bi wax doy na sëkk kon damay leeral rek li nga xam ne Serigne bee ko bind wax ko ma fas yéene rek ni mu ko waxee ma jànge ko noonu ndax yàlla dafa def ni ko Serigne bi waxee daf ma woolu ma ñëw mu wax ma ne dama la bëgg a yónni ci président ngir nga yutal ma ko lii nga xam ne mooy sama bëgg-bëgg ci Touba ngir mu taxaw ci te jàpp ci sàmmali ma dénkaanu Serigne Touba li fekk na loolu ci biir koor gi Serigne bi yónni woon ma ci moom président wax ma ne dama bëggoon Serigne bi jàppal ma bis fii ci biir koor gi ma ñëw siyaare si ko sant si ko mu wax ma ne ma ci biir wax ji Serigne bi ne ma nee ko buy ñëw na ca fasaale sa sant li ma Serigne Touba ni ko Serigne bi waxee ba ma dikkee ma jotli ko waaye xataayu koor gi tax mu su ko war a jàpp ba ñu waree bi ñu waree rek ginnaaw bi ma Serigne bi waxee lii far laata ma ko jottali far président woote wax ma ne fa damaa bëgg ñëw Touba siyaare si sëñ bi feddli sama digg ak moom feddli sama taalibe ci moom feddli sama kóllëre feddli sama jofeel waaye feddli sama cant kon Serigne bi nag wax ma ne kon
ndegam mi ngi ñëw nag te yitte ji day yitte ju rëy ci man joo xam ne amul jënd yitte ju ko gaare yi kon njabootu Serigne Touba gi ak mboolem taalibe Serigne Touba yi te kenn génnu ci nag ma leen ko yëgalal jërul nag mbooloo mi di ñëw waaye ñii kilifa yi nañ ko yëgal ñëpp ñu ñëw teewee si ko ndax ndigal li ñoo xam ne ci ñoom ñëpp li jëm te ñoo war a ànd sàmm liggéey bii. bismillahi arrahmani arrahim wa zakkir fa inna zikra tanfau almuminin taalimatun wa tawjihatun min alcheikh Mouhamadin Mountakha Mbacké alxalifati alaam liltariqati almuridiya intilaqan min almabda alislami alsami allati yujibu ala almuslimi ibadata allahi taala bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi wa huwa al-amru allati min ajlihi assasa Shaykhul Khadim radiyallahu taala anhu madinatahu al-mahrusa wa daa kaafata ruwaadiha ila al-iltizami bi hadha al-mabda'i allati yumathilu ta'alim al-islam as-samha wa imtidadan lima qama bihi al-Shaykh Abdul Ahad Mbacké ibnu Shaykhul Khadim radiyallahu taala anhuma li sawni hurmati madinati Touba wa nuzumi al-mutabaxa fiha min ittixaasi qaraarin saarimin li radci kulli qawlin aw ficl yunaafi alqiyam alislamiya wa yatacaaradu maca tacaalimi al-abdi al-xadim radiyallahu anhu fa inna al-xalifata xafidahu llahu wa racaahu ya'muru al-muridin naasixan li kulli man yaqbalu minhu nusa an yataqayyadu bil-islam wa yuxaafidu ala arkaanihi wa xaasatan as-salaata allati hiya ahammuha bi iqaamatiha fi awqaatiha wa mawaadi'iha ma'a shuruutiha wa aadaabiha mata adrakathum ala dawi ma qaalahu al-abdu al-xadim radiyallahu anhu man shaghalathu as-salaatu an al-ashyaa'i intafa'a biha wa bil-ashyaa' wa ala al-asaasi nafsihi fa inna al-xaliifata xafidahu llah yamna'u man'an baatan fi madinati Touba wa tawaabi'iha taati shay'in min saa'iri al-mashrubaat al-kuxuuliyya wal muxaddaraat aw bay'ihi mumaarasata al-qimaari bi jamii'i anwaa'ihi at-tadxiina aw bay'a ayyi naw'in min anwaa'i ad-duxaan isticmaal aalaati al-lahwi wa tarabi min al-muusiiqaa wa tubuul wa saa'iri al-mazaahir al-folklooriyya ka-raqsi wa gayrihi kulla laa'ibin يؤدي إلى ممنوع كالمسارعة وكرة القدم وغيرهما فعل المنهيات كوصل الشعر وتغيير البشرة أو بيع أدواتها ارتداء الثياب غير المحتسمة ممارسة السحر وجميع أنواع الزعوذة إيواء أهل الفسق والفجور التصرف قولا أو فعلا باسم الطريقة المريدية من غير إذن عدم الالتزام بالتعاليم الإسلامية وفق المنهج الخديمي فتح مؤسسة تعليمية أو مسجد دون موافقة وترخيص من اللجنة المكلف بذلك هذا ويتحتم على كافة المؤسسات التعليمية في مدينة طوبى التقيد بالمقرر التعليمي الذي يتم إعداده في إطار مجمع الشيخ أحمد الخديم للتربية الإسلامية وستتخذ إجراءات صارمة ضد كل المخالفين لهذه التعليمات من طرف اللجنة المراقبة والمكلفة بذلك بالتعاون مع السلطات الرسمية هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما كثيرا صدرت في مدينة طوبى المحروسة بعد مشاورة آل الشيخ الخديم رضي الله عنه وموافقتهم بتاريخ 20 من شوال سنة 40 و400 وألف من الهجرة 24 من يونيو 2019 ميلادية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit yi ci ndigalu sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko yàlla sàmm te dëgëral ko muy ay ndigal yoo xam ne mi ngi ko sukkandiku ci njàngale lislaam yi waral ci jullit bu ne
muy tënku ci jaamu yàlla yeewu ci buumu def ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi mooy li nga xam ne moo taxoon Serigne Touba sancoon dëkkam bii di Touba digal mboolem ñi fi dëkk ak ñi fi dikk ñu tënku ci ndax moo ëmb lislaam nag diine yàlla ji mu sant ñëpp ñu tënku ci ay ndigalam bàyyi ay tereem te loolu lii la fi ña ko jiitu woon ci ay kilifaam nekke woon moo taxoon bi nga xamee ne Serigne Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu ñëwoon na ci la jële ay dogal ànd ci ak kilifa yëpp tere fi jëpp wax ak jëpp jëf joo xam ne dafa juyoog njàngale lislaam te safaanoog warumee dëkk bi di Touba ak li taxoon sëriñ bi sanc ko ci loolu sëriñ bi nee na ngir dëgëral loo lii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defaloon ak yeesal ko mi ngi digal murit yëpp di laay biir mbokk jullit yëpp ñu tënku ci njàngale lislaam sàmm ponkam yëpp rawatina julli mi nga xam ne moo gën a yitte lislaam muy wax ne saa yu waxtu julli jotee fu mu ñu mën a fekk ak lu ñu mën a nekk nan ko bàyyi ba julli ji ba noppi ci loolu itam mi ngi digle ne saa suñu yëkkatee noddu gi ci rajo yi ñëpp dégg ko lu waaye jàppoon na nga ko bàyyi te looy def nga suufeel sa kàddu ba noppi ba noddu gi jeex ni ko lislaam santaane teg ko ci la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku julli dox diggam ak yeneen yitte dana jariñu ci julli ga jariñu ci yitte ba tey sëriñ bi nee na mi ngi yeesal tey dëgëral mboolem li ñuy tere ci Tuubaa ak li ko wër lépp te loolu mooy lépp lu yàlla tere ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa jot li ñu ko muy yii mooy bëgg lim ak yëpp yu ni mel ak yu ni demee loola nag moo di jëfandikoo am ñollu ak dorog ak umpon ak seeni xeet ak di ko fi jaay ak mboolem xeete carte yëpp te lislaam tere ko sëriñ bi nga koy tere ci dëkk bi mboolem luy nuru ak am tëgg ak luy nuru am fecc ak seeni jumtuwaay ak ñi ñu àndal ak mboolem luy nuru ay way rawat na lu mel ne musique ak xeete way yi nga xam ne dëppawut ak ni ko lislaam digle yooyu yëpp sëriñ bi mi ngi koy tere ndax lépp dafa lëkkaloog tere yu suñu borom tere ci loolu itam lépp loo xam ne nur na li nuru bëri ak football sëriñ baa ngi koy tere ci biir dëkk bi jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne day soppi bindub yàlla sëriñ baa ngi koy tere li ñu tuddee jokk kawar mi ngi koy tere ak di ko jaay ci biir dëkk bi col gu yiwadi ak gu wuteeg li lislaam santaane ci ab jullit bu góor war koo sol ak jullit bu jigéen sëriñ bi ngi tere gépp col goo xam ne yiwut lépp lu nuru xeeti njabar sëriñ baa ngi koy tere ci dëkk bi ak di jaay seeni jumtuwaay fat ay kàccoor ci sa biir kër wala ñuy def lu bon mi ngi koy tere ci biir dëkk bi mi ngi wax itam ne mi ngi wax di tere képp koo xam ne yaa ngi waxate ci turu yoon wi ci lu dul ndigal sëriñ bi nee na loolu mi ngi koy tere kon bu fi kenn yëkkatee te kàddu gu mel ne kuy wax ci turu yoon wi ak lu mu mën a doon loolu mbirum sëriñ bi la boo amee lu mu ci war a wax wala lu mu ci war a digle moo koy waxaat ci làmmiñam wala mu digle ñu def ko mbirum boppam la kon nee na moyutul kenn kuy wax ci turu yoon wi ku ko defati ku ne ñëpp xam ne woyutoo ci ndigalam bokk ca ak njabootam ñàkk a tënku ci njàngalee lislaam ni ko Sëriñ Tuubaa digle nee na sos fi jàkka wala jàngukaay ci lu dul ndigalu kuréel gi sëriñ bi di teg loolu ci seen loxo mi ngi digale képp ku fi yor ab jàngukaay mu tënku ci li ñuy tëral ci wàllu googu te mu jëmoo Cheikh Ahmad al Khadim li tarbiyatul islam yi di ko saytu te mooy daara ju mag ji muy taxawal am xeeti jàng yu bare bari nee na mi ngi digal ñëpp ñu tënku ci ndigal yi dana amit kuréel gu mu ko dénk ñu àndoon ko ñu ànd ko ñi fi nekkal nguur gi ku ko wàcc ku ne dinañu ko yóbbu ci yoon mu teg la ca war teg ko daange ci war dogal bii nag jël na ko ginnaaw bu ci sëriñ bi diisoog njabootu sëriñ Touba gi ba ñu ànd ci fii ci Touba ci 20 fan ci weeru kori atum 1400 ak ñeent fukk ci gàddaay gi dëppoo 20 fan ak ñeent ci weeru juin atum 2000 ak fukk ak juróom-ñeent ci ati Touba bi kon loolu mooy
ndénkaan yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon na ko di ko tëje rek ci ndigal lu ma sant naa la ko jot li mooy naalu wu rëy di jumaay Serigne Touba ji ca Ndakaaru te Serigne Saliou Mbacké radiyallahu naaloon ko ba tegoon xeer wa ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw teg xeer wi ci pàkk bu mujj bi Cheikh Sidi Mokhtar ñëw tàmbuli liggéey ba jëf ci lam ci jëf ba ñoo ñëpp suñ borom def ñu wuy ji yàlla fekk Serigne Touba mu ñëw nag ngir fas yéene àggale liggéey ba boobaa léegi nag xam ngeen ne def na ci xaalis bu bari ndax lu jege ñaari milliards def na ko ci diggante bi ba liggéey ba daanaka mënees naa wax ne sotti na ba mënees na ko ubbi des na nag yeneen liggéey ndax am na salle de conférence am yeneen barab am institut de recherche Cheikh Ahmadou Bamba ak yeneen yu bari yoo xam ne liggéey bi day wëy waaye nag fas na yéene le 18 ak le 19 ak le 20 muy ñaari guddi Ndakaar yooyu la sëriñ bi wax ne da koo tànn ngir bëgg ci ubbi jumaay Masaalikul Jinaan ji loolu nag dafa wax ne day liggéey bu rëy ndax nee na li tax mu tànnee ko noonu mooy isa sakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa subuta fitnaal dañ fitnaaloon Serigne Touba ca Ndakaaru ba sëriñ bi di ko fàttaliku suñu borom fayee ko loola moo tax mu dàkk ñaari guddi bëgg ñu ubbi ko ci kon nag ñu ngi la ko yëgal fas yéene nag ñam tegoon liggéey bi ci seen loxo ndax moom mii kat mooy nekkoon jëwriñ ji jiital ma ci sëriñ ba kii fee teg ci topp ci moo fas yéene nag ñu ubbi ko loola nag nee na mi ngi la ko yëgal fas yéene nga ànd ko ñoom lépp loo xam ne nguur gi war na ko caa def ci taxawaay ndax loolu mbir la mu rëy moo xam ne ndamul islaam la kon ñëpp ko war yëg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Mbacké xol yi sedd na bu baax Mbacké xel yëpp dal na Cheikh Mountakha yàlla nga fi yàgg te wér